أعوذ بالله السميع العليم من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم والصلاة والسلام على أشرف المرسلين سيدنا ومولانا محمد وعلى آله وصحبه وخير خدمه وسلم تسليما السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته kon mbokki jullit yi seen mbokku taalibe Saliou Ndiaye moo dellusiwaat ci xaaju ñaareel bi ci ad-diinu nasiha ñu ñëwoon ci diggante politique ak diine na nga xam ne ci jamono jii nan la ko war a jàppe ba man ko xam ngir ne waxoon nañ la ci bind bi ñu génn ci jamono Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam amu woon taqale diggante politique ak jaamu yàlla jamono yi amul woon bi nga xamee dem nañu nag ba ci xulafa rashidin yooyu xulafa rashidun biñ demee ba si ñoom nag am na ak wuute ci nuñ koy defee ñoom dañoo jëloon fa yonante bi nekkoon rek fa lañ nekk ñoom muy jamono Seydina Abubakar doxalin ba fi yonante bi bàyyeen moom moo wéy jamonoy Seydina Omar moom it mu gën a ñëw gën a tëral étape islamique ci jamono nag ci la gën a fese mu doon saytu nag dëgg-dëgg doxalin wi nga xam ne mooy siyaasa mooy politique ci diggante doomu aadama ba ñëpp kenn ku nekk la sa xaq nga mën caa jot ci ak mandute ci ak rafetal ci doy ba kenn du tooñ kenn waaye kenn ku lay sa xaq danga ci mën a jot waaye ñëpp dañ mën a dund ci dund gu daal jamonoom nag fis na ci lool moom jamonoy Seydina Omar jamonoy Seydina Ousmane dikk mu wéyal loola jamonoy Seydina Ali mu dikk mu wéyal loolu kon ci jamono jooju dañu daal di wéy nag ci loolu ginnaaw bi ñu demee ba ci ama hijri rek muy ñeen fukki at ci gàddaay gi nag tolloog 662 ci la ak wuute am nag ci diggante diine ak politique ci jamonoy Banu Umayya foofu nag ci la ak soppi ko am ñu commencé nag daan na léegi kon foofu ñenn jàpp ne ak nguur doxalin wi ñu doxee nag kon ñenn ñi ne kon doxalinu nguur da cee dugg ay buur daal di jël bi nga xamee ne gis nañ doxalin wi wuute nag wala ñu commencé nag yenn borom xam-xam yi ñu ne kon wàllu diine politique bu ñu ko jàppee ak nguur nga xam ne ki jiite moom mooy def lu ko soob ak nam ko bëggee waaye dafa war a doxal lan ci maandu comme ne nga xam ne yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ak saxaaba yi nañ doxale woon noonu lañ war a defee waaye du ku nekk rek def ko comme ak buur ak nekk buur ak lu demee ni ko noonu kon nag su boobaa kon day daal di am ak wuute ci borom xam-xam yi ndax war nañoo politique ak nu war ñoo politique bi nga xamee ne am na loolu nag kon yenn ci ay buur ca la amee ak wuute kon fii la tàmbalee nag ñuy wax ne ndax danoo war a sori niti nguur yi ndax léegi kon soo waree naan léegi ak nguur moom léegi nag dañoo war a sori niti nguur yi wala déet wala niti diine yi dañoo war a beru ñoom it kon foofu ci la borom xam-xam yi ne daal di tàmbali nag indi ak wuute kon ñu jàpp ne ci jamono jëlee ci jamono yonent bi ba ci saxaaba yi moom amul ak tàqalikoo doxalin wenn la waaye bi ñëwee nag ba fii nag ci ñeen fukki at ci gàddaay gi nag ci lañ gis ne ak wuute léegi nag am luy commencé soppiku mu mel ne ñenn ñi dañuy def seen bopp ak buur ci wiir loolu nag ci la doxalin yi commencé nag di soppiku di changer bu baax a baax borom xam-xam yi nga xam ne ay tasawuf lañu mu tasawufuna yi ñooñu nag am ay gis-gis yoo xam ne am nañ ko ci ñoo ne léegi nag kon nañ war a def mooy kon nanu taxaw ñenn ñi ne kon nitub diine wërta jege ki nga xam ne mooy politicien bi nga xam ne wàllu nguur la jàpp foofu la borom xam-xam yi séddale ko ba kenn ku ñuy wax Sufyaan Sawri wax na moom nee na daal di ne boo gisee
boroom xam-xam wala nitu diine di jege nitu nguur ab sàcc la al lissu la moom noonu yi la ko gisee ñenn ñi ne kon suba alal ak ngistal moo tax mu jege ko kon ñenn ñoom foofu lañu gisee ne kon war na ko sori ñenn ñi ne déedéet ñenn ñi ne boroom xam-xam yooyu nit diine yooyu nag ñoom ñoo war a takkoog waa nguur gi waa dawla gi ndax ñu mën leen a xamal seen diine mën leen a jubbanti ñenn ñi ne kon loolu moo waram mooy boroom xam-xam yi nit diine yi waruñoo taqalikoo ak ñi nga xam ne ñoo yor wàllu politique bi dañoo war a takkoog ñoom su atte jote ñu atte leen lu ñëw ñu teg leen ci li nga xam ne moom la diine wax waaye waruñoo sori ndax buñ sori rek dañ leen di bàyyi ñoom te su boobaa kon la ñuy doxal day wuuteeg li diine yi dox moo tax kon ñu ne kon ñoom waruñoo sore xam nga loolu nag ci la yu baree bari daal di commencé nag soppi ko nag léegi nag boroom xam-xam wax nañ ci lu yaatu fii ci wàllu woowu diggante boroom xam-xam bi nitu diine ki ndax war naa ànd ak kee nga xam ne moom ak nguur rek moo ko ñor ñenn ñi ne waaw ndax buñ seetloo lu mel ni kii diine ak politique ay seex lañ mooy ñoom ñaar ci asal bi cosaan li diine rek moom la woon ndax ñu ne diine li nga xam ne moo koy sàmm mooy nguur gi moo koy aar ba duñ ko mën a lor waaye li tax mu sax nag mooy muy nguur gi lay tax mu mën a sax ba loraange du ci am diine lay doon kon dañuy gis ñaar mënuñoo taqalikoo la aslu bi diine la waaye riyaa bi ad dawla la kon ñun kon mu ne mënut a ñàkk kon mënut a ñàkk ndax bu fekkee diine nguur ñëw di ko sàmm ndax nguur gi moo war a defar école yi ñuy jàng nguur gi moo war a defal tëli yi ñu fay jaar nguur gi moo war a ndox nguur gi moo war a indi courant nguur gi moo war a indi fexe ba dund bi mën a bañ a manqué ci réew mi mën a doy fexe ba prix yi ñu fixé ko prix yi mën a ñu mën a maandu loolu politique moom moo koy def ñu ne diine nag ñoom ñooy sàmm jikko yi ñooy yar nit ñi ñoo leen teg ba nga xam ne ak maandu te day am tey jaamu yàlla tey liggéey loolu ñu ne kon diine moom moo koy def kon nga gis ne ñoom ñaar kenn mënu cee manqué sa borom ndax buñ seetee ko ki nga xam ne nitu diine la su boobaa su fekkee manqué na ngir ki nga xam ne moom mbirum politique lay def nga xam ne mooy indi lay jagal addunaam ci fàll googu su ko manqué dana am lu feeñ ci moom waaye nitu diine nitu politique bi su gisee bu gisul di ki nga xam ne mooy wàllu diine la defarul nit ñi yaruñu leen jaamuñ yàlla sooba dana jafe moom it mu sàmm leen moom mu teg leen ci lam bëgg koy kon moo tax ñu ne kon ñoom ñaar daal ay seex lañ mënuñoo tàqali ko ndax kenn ku nekk rek mënoo ñàkk ci sa morom kenn mënut a ñàkk ci ñoom ñaar loolu nag mooy wuute gi nga xam ne am na ci loolu jamono jooju nag buur yi biñ ñëwee commencé nag jël nguur gi comme ni ko ba xamoon Sénégal ay buur ñoo femoon di yilife ñooy atte ñooy jiite ñooy def la ñuy def li nga xam ne mooy muslim yi ñoom nekk ci seen mujj ñoom daan nekk seen jaamu yàlla rek ñoom mu doon loo xamante ne bii ñi nga xam ne ñooy buur yi bu ñëwee ñooy yilife bu fekkee ñi nga xam ne ñoo yor wàllu diine ñu nekk seen wet ñu it daanaka duñ am benn lu ñuy mën a def moo tax ñu ne kon nag la gën mooy kon ñoom ñaar dañoo war a waruñoo taqalikoo ci cosaan ndax benn asla la ndax doomu aadama bi dañ ko indi ngir mu jaamu yàlla ko ak dund wu rafet dund wi nga xam ne ci la war a dund la koy jagal mooy ki nga xam ne mooy politique te mooy ki yor doxalin wu rafet yoo xam ne nit ñi danañ mën a am ni nga xam ne noonu la ko waxoon sànq muy njàng ma
école ya paj ma alaja la ñuy duddee ak atte ga ak sécurité ba ak mandute ga yooyu kee moo ko war a warlul population bi nga xam ne moo ko yore moo ko yilif kon loolu moo war a kon ñu ne kon ñoom ñaar taw amaani lañ kon ay seex lañ kon. Sénégal nag bi nga xamee ne jamonoy buur yooyu ñi ci njëkkoon ay jullit lañ woon ay jullit lañu woon ñenn ñi di xeexal jullit di taxaw ngir loolu gannaaw bi ceddo yi demee jullit di ñoo ñëw nekk buur yi gannaaw bi nag ci la colonial yi doog a ñëw ñoom ñoo mujj ñoom colonialiste yi ñoom nag colonial yooyu bi ñu waree Afrique ci lañ bëgg nag coloniale ñëpp ñu jiite leen te loolu nag mi nga amee ci ginnaaw bi nga xam ne ci Turquie ci Osmani yoona yi nga xam ne ñoo yoroon nguur gi ñoom ñoo yoroon dawla bi doon def lépp waaye ginnaaw bi nag ci lañ fexe ba loolu ñu ñàkk ko nga xam ne booba l'islam la ñuy doxal nga xam ne ñoo nañ ba Turquie ñoo nañ ba Afrique te lépp ci dawla l'islam yi ci lay dox muy politique gu l'islam ci la doon dox waaye ci jamono Osmani yoone nag foofu nag ci lañ demee ba ñàkk li nga xam ne mooy kilifte dawla googu nga xam ne amoon nañ ko ci la demee ba mel ne fala wàññi ko ba mujj mu dem ci ne loxo bi loolu amee nag jamono Osmani yoone gannaaw bi nag ñu nekkoon ci lañ waxee na l'islam amul ci dawla bi mooy amatu fi léegi ndax ginnaaw bi ñi ngi attewoo ci laïcité ci lañ daal di indi nag di ko atte nag léegi si booba te laïcité moom xam ngeen ni mu demee dafa xaw a wuuteeg l'islam moo tax bi loolu amee nag am ñu wax ne boroom xam-xam waru jege politique déedéet wartu jege politique loolu lañu moom ñeneen ñi daal taxaw foofu nag léegi nga xam ne dem nañu ci wàllu laïcité dem nañ ba dawla l'islam amatul léegi nag ñu ne nag kon léegi nag kon daal am ñu wax ne boroom xam-xam yi ak kilifa yi waru ñoo jege politique ndax yàq-yàq yi nga xam ne moo ci am yàqu-yàqu yi nga xam ne nag moom moo am ci wàll woowu ndax léegi ña ko yor ay buur la ñu doon wala ña ko yor ay colonial la ñu doon doxalin la ñu yor ñu ne nag kon léegi daal waratut kon borom xam-xam yi ak nit yi diine yi nag léegi di jege li nga xam ne mooy wàllu politique boobu donte waruñoo taqali ko waaye doxalin wa ñu dox mooy wax ja nga xam ne léegi danañ ko wax ngir ba nga jot ca réew ma nga xam ne mën naa am wax ja du amee noonu waaye ñi nga xam ne ñoo yor lool it dañuy faral di xuloo seen biir waaye dañuy gis ne léeg-léeg it dañuy faral di andi ay jàppante di waxante wax yoo xam ne kenn ku nekk rek di xeeb sa moroom di yëkkati sa bopp ak jëflante yooyu nga xam ne ñu ngi koy jëf ñu ñëpp xam nañ ko du jar ñu ciy jaar lu mel ni ki noonu nag moo tax nag ñenn ñi daal kon borom xam-xam ak nit yi diini daal loolu du seen wàll ndax loolu waruñu ko def kon te loolu dañ lislaam da leen koy aaye kon nag kon buñ ca duggee foofa lay dem mooy danañ yàq sab der danañ wax lu ñaaw danañ def ak a defante ak a waxante ka xuloo ak wax loo xam ne bëgg ba jot ci réew mi wala nit ñi wootale dana tax nga def ko waaye bokkut ak sa jubluwaay sax nag lu mel noonu nag kon moo tax ñenn ñi ne ko daal kon jaaduwut ci ab jullit kon borom xam-xam bi nga xam ne xam na di kilifa wala muy kilifa ñu ne ko da kon moom bu warta jege li nga xam ne moo di politique am ñu ne politique nag ak diine jotewuñ dara am na ñoo xam ne foofu sax la ñu wax daal day ñaari mbir yoo xam ne jotewuñ dara noonu na ko ñenn ci borom xam-xam waxee ñenn ñi daal kay jote nañ dara ndax day ñaari yoo xam ne dañuy mel ne seex mënuñoo taqalikoo ndax bii mooy sàmm bii mooy defar bi kon nag mënuñoo taqalikoo ba tax na kon foofii la borom xam-xam yi daal di séddalikoo nag mu ta am ñaari taxawaay ñii ne war naa dugg ci politique ci nguur gi ñii ne warta dugg ci
politique ndax yàqu-yàqu yi ci am. kon xam naa rek dañuy taxaw foofu ci xaaj bu ñaareel bi incha allah ñëw ci xaaju ñetteel bi incha allah waaleykum salaam wa rahmatullahi wa barakatu